foofu rek la de bu lay kenn jëlee ci ni nga def sang bi kenn mante tee nga àgg fi nga jëm ndax sang bi la yàlla dénk jamono kat faydu bi wàcc na kenn mënu ci dara day dox yow mi teel a xam koy sang bi nag fa lillahi alhamdu wa shukr da ngay jëriñu de ndax ku bëgg si sëriñ dëgg bëgg far yàlla def sutura sëriñ bi mën sëriñ kay mooy bismillahi al-azamul kabir al-akbar waaw boo yoroon laazam te gëmuloo wëliyu doo ci jëriñu dégg naa am na kuy wër di fenn ne moom du yàqule mukk bu dee laazam nga yaakaar iblis xamoon ne ismullahi al-azamul kabir al-akbar dañ ko rékk ci dënd ba balaa am lu baax xamoon ne ismullahi al-azamul kabir al-akbar ba mu móoloo yonent Yàlla Muusaa la làmmiñ mi bocceeku mi ngi ci yaxi alxuraan que masalil kalbi in tahmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas kon laazam dafa am lu koy aar nit yàlla moo koy aar jikko yi ko war a ëmb soo ko deful it da ngay alako te boobu soo alkoo muy gën a métti li tax sang bi yéeme am na comme téléphone ne ko est-ce que jukki alxuraan yi wala joxoon yaa ngi koy jàng gisagum ngeen sëriñ bi def loolu gars yi bu ñu leen téléphoné xaalis ne laaj de kooku ne maa ngi jàng de mu ne ko li ma ci jaaxal mooy leer yam daan génn tey gisu sëriñ buy vérifié di xam ne si taalibi bi suy jàng alxuraan day am leer yu ci bari leere feeñul mu téléphoné ko mu ne maa ngi koy jàng mu ne li ma ci jaaxal mooy tey gisuma leer yi de yooyu ban façon ngi sëriñ yooyu foo ko gisati ca mag ne nga ko daan dégg waaye sëriñ yi léegi xaalis daraja jigéen amuñ ci ngor nag amul bu araam bu dagan bi de moom nag muy vérifier taalibe yi di leen waqafloo man de gisuma nag keroog boobu njëkk ñu dañ ma Mouhamed Gueye li mu wax ne li ko jaaxal sang bi day waqafloo taalibe bi man ma foo ne foofu la nekkee waqaf bi da koy contrôler ci zaahir di ko contrôler ci baatin leer yi ci balle da koy xool kooku mooy sëriñ de mooy murabbi de ndax sëriñ boo demee ci Ibris mu ne sëriñ bu xamul loo fanaan moom motul sëriñ xoolal waa ji waqafu rek mu woo ko man mën naa loolu man dama xam ne waqaf loo taalibeem yëpp par force ba noppi di ko contrôler ci baat loolu fu mu am jeex na xam ne bi ngeen xam dara tey mu defal ñun ñëpp man lay bëgg a dimbali de sang beeg ñi mu àndal wutuñu dara ci kenn tariqa bi diine ji silsila Omar yàlla ci loxoom la ko teg bu yàggul dem na Gunjur gis na Cheikh Omar wax ne ñoom ñaar Cheikh Omar du jukk na taalibe mi sax dañuy gis Cheikh Omar loolu amul dara fii def sëriñ si gisuñu kenn man maa la ko wax gént sax duñ ko def gént ndax nekkul ci raay moom li mu yor képp ku bëgg jariñu moo tax ku ñëw rek wala demal seeti stag bi de fekk dama bëgg nga jariñu ba ci Mouhamad Qasim Kabara mi la mu gént ci man ba ñëw ci man mu ne ma ne ko jógal ñu dem mooy leen dem ci sang bi ne man pare naa ci diine ji kat lépp a ngi ci loxo sang bi te motee ko sëkk ku bëgg a jariñu da nga ko seet képp koy woote nag di tappale di ma tuddoo di ko fa oyofal da ngay fen waaw am na ñuy tuddoo sama tur dem di espionné mais ñi gaañu de wax naa leen ba tay nit yàlla waxuma espionné waaye kenn du ko testé ndax nit yàlla boo ko testé def lay réer mun na ko xam de sëñ Ahmad góor gi moom Amad Ndiaye ca ginnaaw Kaolack Makka Ndiaye wël yi pare la te du sol ñetti morso mukk caaye si moom foro boo reetaani mu xalangu nga gën a ree gën a la ko wëli yu moo lay feeñul boppam wala yàlla wan la ko waaye yow nga yaakaar ne mën nga lijjanti ba xam foo nga xam doo ko xam kon nag kenn du testé wëli yu dañ naan la diw wëli yu la nga gëm ko boo ko gëmee rek mu branché la Alaaji Tijaan Ñaŋ dafa daan wax ne nekk fi di jéem a comprendre yëpp dafa yàgg mais gëmal rek ndax boo gëmee bu yàggee nga am fatul akbar boo amee fatul akbar lépp leer ci sa bopp sang bi waxoon ne xadara bii dafa bëgg dañ Babacar Ndoom a ngi teew mu wecc ñaata xadara milliard mas ngeen déglu fii yaa ngi toog am na keneen ku ngeen àndal mu ne dafa bëgg xadara bii wecc milliards yi xadara ma ne kon de fokk mu ñëw moom waaw mas ngeen déglu sëriñ bi wax sëriñ si duñu xadara ji xam ngeen duñ dem xadara de duñ dem jàkk
duñ fekki géewu